أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Sëriñ Tuubaa xaadallahu llaahu maxtaara lahu borom magal gi tedd gi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Cheikh Mouhamadul Bachir ñi nga xam ne moo toog jotaayu Sëriñ Saliou Mbacké sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu Sëriñ Saliou gépp di ñaanal Sëriñ Xaadim Mbacké ñi nga xam ne moo toog jotaayu Sëriñ Ahmadou Mbacké sa borom yàggal ko fi te wéral ko tey jii nag ñu nekk ci 17 safar am mbégte lool ci bis bi muy màggalu Xelkom ñu am fi nag ay gan yu tedd yoo xam ne soow la ñuy bàyyi ko di ñëw fii ci màggalu Xelkom muy lu am solo nag loo xam ne ñu yàgg koo def lool wax dëgg yàlla te it loolu pëstéef la pas-pas la fii njëkk a jàkkaar lool nii mooy soxna Rama Jonn di soxna Sëriñ Xaadim Sow Sëriñ Xaadim moom kenn dootu ko présenté ci dongo yi ak biir liggéey Xelkom moom mooy soxnaam kële ca topp mooy soxna Nafi Jaañ soxna Sëriñ Kelemaan Jaañ moom it kenn dootu ko présenté ci liggéey bi ak dongo yi ñoo am mbégte lool nag dalal leen fii ci màggal gi ndax kat màggal gi ñoom yàgg nañ ko ànd ñun lool te ba tey jii ay mbooloo dañuy dégg seen tur ñu am na mbokki taalibe yuy jóge soow di màggal si Xelkom ñu yéem leen lool ndax Xelkom kat ñu bari ci murit boo ne am nañu fi màggal si dañuy jàpp ni loolu moom xel daju ko kon nag moo tax ñu bëgg leen a daal ndax te ñoom kat màggal si yéemuñu ci indi seeni jëm waaye mbooleem lañ am ci xewal dañ koy booleeg moom ñu ànd ak moom nekk ci coono bi fanaan ci liggéey bi ba bët set daanaka mën naan la ñuy fanaan ci waaj kon nag dañ leen a bëgg a sànni kàddu gi soxna Rama laaj ko nag soxna Rama moom ban yëg la am ci màggale Xelkom kat pëstéef ak pas-pas jàpp nañu fa la yow tawat na mu bàyyi ko ba soowu ñëw Xelkom loolu jàpp nañ ni loolu pëstéef fa la yam soxna Rama nag bëgg nañ mu wax ni man nag mooy waxaaleel soxna Nafi léegi daal ban yëg lañ am ci màggal Xelkom ak lan moo tax waxtu wu jot ñu soññee yàkkam ci màggal ñu ñëw te fañ bàyyi ko jàpp nañ ni moom bu dee bakkan rek moo tax fii ñu koy def kon soxna Rama ñu ngi jébbal kàddu gi ngeen nuyoo dañ dugg ci laaj yooyu ñu ko yàlla. salaamaaleykum mbokk Xelkom xibaar ziar nañ leen bu baax dawat ziar nañ leen di ziar waa daara ji yëpp tamit di ziar ñëpp rek waaw kon xanaa soxna Rama ba yëg-yëg nga ñu wax ci màggal Xelkom. màggal Xelkom loolu kay daanaka nit ñi dañ la koy laaj waaye doo ko mën a leeral loo yëg la daal loo yëg sa xol la du neex dafa bëri façon am na koo xam ne lekk naan wala nekk am na ñoo xam noonu la ñuy yëgee màggal waaye Xelkom da ngay yëg leneen lu bokkul ak loolu du loolu du lekk du naan man damay toog ba sax mu ne man mënatuma màggalee fenn feneen fu ma dem du ma fa nekk à l'aise Xelkom rek laa mën a màggalee fu ma toll lu ma yëg sama xol la du lu mu mën a leeral togg gi ñuy togg wala dem sa waañ ba rek li may wax bis am na ku ma doon laaj togg dafa am benn année ci année yu njëkk ya ñu togg temps yooyu màggal ceebu yàpp rek liñ doon togg reer macaroni ngelaw li dañ daan sonn mooy màggal yu njëkk ya am ku may laaj ma naan ko dañoo togg bay dem mu tase benn ràgg ku ndaw mu dab mooy ci fële ci kii ba ne ma togg bi neex na loolu noonu mu ma wax moo ma dàqal jëm ñi màggal Tuuba yëpp ak ci biiram li xolam sedd noonu mu wóor ne mu ñoom daanaka lekkuñ lu neex ndax temps yooyu màggal gi sax daaw neex ndax ceebu yàpp lañ daan añee reer macaroni pare temps bu gàtt rek lépp jeexaat affaire bi dellusi waaye ni mu bégee noonu nekk xale bu ndaw xàmmee ma ba dab ma may dox mu daw ba dab ma ne ma añ bi neex na dama bég ci loolu mu ma wax loolu moo ma dàqaloon màggalee Tuuba yëpp ak li ci biiram li xale boobu defoon
loo yëg la daal wér na mënuma koo leeral waaye lu ma yëg la alhamdulilah. ba ci jàppandi mooy gën a jàppandi booy surtout booy am ay njaboot Touba day xat da ngay sonn fii bi may ñëw kër Mahmoud laa wàcc waaye moom sax dama jéeg-jéeg ni mu ñuy xel ko rek lañ xaj ndax sonal nañ ma jàpp naa daw kii bay egsee reer ak yëpp dafa ni dafa woor ndax dafa fawi woon tubaarkàlla alhamdulilah. waaw man nag na fi woo waaw yéen moom tubaarkàlla loolu nag. leneen lu ma siy doole rek sama premier magal sëñ Baye Fall daf ma fekkoon fee ci keesu soxna yi mu ne ma sëñ Saliou waxoon na ne ba muy wax ñu màggalee ci daara ji mu ne ñu képp ku màggalee Xelkom da ngay am yoolu màggalee Touba ba pare am yoolu ku màggalee Xelkom sama màggal bu njëkk lañu ko sëñ Baye Fall waxoon alhamdulilah tubaarkàlla soxna Daba kàddu yi day mel ni gàtt na lool waaye lépp lu jëm ci soññee rek nit mën na koo déggaale ci biir kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci biir Khelcom Xibaar TV ñu am yéene màggal bi màggal soññee la ñu jublu ak santaat sëriñ bi ndax dañoo amoon jàmbaar ju màgg a màgg ñu ànd ak moom liggéey bi mu def ci ñun loo xam ne jàpp nañ ni defaat ko ci ñun moom mënut a yomb muy suñu si Ahmadou Mbacke mu suñu Salif li ngay wax nii lépp ci jamono la ànd ak moom liggéey bi yàlla dogal ren jii mooy màggal bi nga xam ne moom la jëkk ko wute ci zaahir te moom du wute màggal bi kon nag amaan nañ dëkk lool ci màggal bi ñu def ko màggal bu soññee def ko màggalu ziarante màggalu bu yeesalaat pas-pas yi ko suñ mën taxaa di wax ndax fi mu toll dongo yi koo ci gis boo làmb nu xolam yéeg-yéeg bi am ci ren jii ci daanaka budul woon dara gën ñu delloo njukkal suñ ci Ahmadou Mbacke rek am na ñoo xam ne jaral na leen yeesalaat seen pas-pas ci nu ne nag kon nag loolu ak cant la waaye ñu ngi leen santaat bu baax ci ànd ak ñeen ñëw di ànd ak ñun magal bi loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax te leen ci ñaanal tawfeex yi dolli ko ndax kenn ku ci nekk am na jëf yu mu sasoo ci magal bi at mu ne mu koy def muy ñoom ñëpp nag loolu ak cant la te dina am jëf yoo xam ne des na ko wone ndax lépp ak soññee lañ ci jublu kon soxna nag ñu ngi sant bu baax ñu sant kilifa yu baax yi ngeen xam ne ñoom it ku ci nekk tënk moo la téye waaye wér nañ ni boo doon ñaari jëm benn bi ci lay màggal ndax si Xaadim danaa def màggal bu mu defee ñaari fan moom lay ñëw fii nekk ci ba suba la màggal te daayira ba mu nekkoon mënut a bañ a dem mu dem nangul ma leen mu dem màggal ba ci guddi gi daanaka lay ñëwaat Xelkom te dina fi am gàtt ay fan da ko dellu noonu la koy defee ba fi mu toll nag mu am fa kër goo xam ne daanaka kër magam la mbokk yëpp di fa daje di fa màggal loolu mënatu la génn di ñëw di rek mel ni Sélémani Jaañ noonu la doon def waaye tey jii ku ne xam na ni bari na ci liggéey suñu Alaaji Mbàkke yoo xam ne daanaka ci loxoom lay jaare kon nag loolu ak xat-xat xam nañ jamono te kenn ku ne loolu doon ñaan waaye wér nañ ni jëm ni ñoom seeni jëmm màggal si fii mënut la nekk waaye nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax ndax wér nañu seeni xol ak seeni jëf ñu fiy jëf ci màggal tamit kenn ëppale leen ci kon nag loolu sant nañ ci bu baax a baax kon nag benn rek moo ci def di laaj soxna Rama kon lan lay wax ci Khelcom Xibaar TV ginnaaw moom mooy télé donge yeeg soppay donge yëpp tubaarkalla waaw kon ne màggal Touba Khelcom waaw jëwriñ Moussa Diaye ah borom Touba Sow ñëw ci màggal gi nag ànd ak mbokk taalibe yi am solo ñi tey ñu nekk ci yor màggal bi fukki fan ak juróom-ñett ci yor safar sëriñ bi wax na xarajtu yow ma sabti saamina asar xidmatul muxtaari fii sahri safar woote ñu sant le ko boromam ci li ko yàlla defal ci bis bi kon nag mbokk taalibe yi moom mii nag bokk si ñi ëpp taxawaay ci bis bi dañu wane liñ mënul lépp def nañ ko ci ngir jëm ñu bis bi jag ci ànd ak tawféex dolli ci nag ñëw màggali Khelcom ànd ak mbokk taalibe yi sëriñ Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziar xanaa nga présenté ñu mbokk taalibe yi nga àndal waaw ñu ngi leen di ziar de waaw tubaarkàlla di santaat bu baax si fekkee bu ñu fekkee waat màggal gi di ñaan suñu borom amiin yàgg kaa fekkee da tal ko amiin barke borom Tuubaa dañu jekk ko lool bu ñëwetee ñu def si lu kawe suñu jot incha allah amiin barke borom Tuubaa waaw ma ànd seeg ñii samay rakk la ñii samay xarit la ñii samay cousin tubaarkàlla comme ngañ démb say mi nga xam ni mu kaa recruté léegi sëñ ngañ dem waaw borom Tiwaawan waaw
tubarkalla. Faawara moom léegi moom nit na kër gi moom. Faawara. waaw. Faawara Mbaye. Faawara Mbaye moom nit na kër gi moom. seet naa sama nijaay sëñ Elimane Camara. la suñu nijaay dëkk fële ca Fatick. gisul lépp nag. ñëw ci magal bi tubarkalla. waaw mooy sëñ Mouhamed. est-ce que Mouhamed moom sama rakk la. suñ ñaari waajur yi ñoo bokk. est-ce que macha allah lii de moom tubarkalla sant nañ bu baax a baax a baax. sant nañ bu baax a baax tubarkalla. duggaale ci rek duggaale ci. waaw yow da xam nga ma ñaax si bagage bi. يا نبي إني إلى بابكم أقترب كما إلى حضرتكم أنجذب لا تمنعوني أبدا من خيركم لا تكلوني أبدا لخيركم لا تلكوني أبدا لعدلكم بل يرحموني أبدا بفضلكم لا تعجبوني أنكم لسلبي وخلة العيا وريني قلبي عديت عبدا خرج هناك وليس يرجع عندي سواك أنت الذي لا يعتدي من يعتدي إلى إذا هديت للمعتدي نحن الذين نجتدي أن نعتدي بك ولا عدا سواك نجتدي نجي جميعنا من النيران وخذ سمامنا إلى الجنان نجي جميعنا من النيران وخذ سمامنا إلى الجنان نجي جميعنا من النيران وخذ سمامنا إلى الجنان أنت الذي تدي سيتاتي فلنفخنا من العصاة لتبتف أي من تعلق بي وبالأمة سرني ارتقاء لين قلوبنا إلى الإسلام والانسقامة بلا انفصام لست أفوض إلى خير الجليل أبي وما فعل بي فهو الجميل هو الذي لا أرتجي نفعا ولا أخاف ضرا من سوى مبتلى بي بصير وكفى Kuroy. كل حال حدايا مدين على من عليا ولست مسدين له كل حال حدايا مدين على من عليا ولست مسدين له كل حال حدايا مدين
وسب وكل نسير أديم ثناء على المرتجى وصلوا عليه صلاة النسوح فإني أصلي عليه هنا بآل وسب وكل صليب إلهي فصل بخير انتهاء على المصطفى المحيي الصبيح إلهي فصل على من أتى محبا محبا صبورا صبور إلهي فصل على من بدا تقيا نقيا رئيس الرجوع إلهي فصل على من هدى مطيعا مطاعا لرشد جنوح إلهي فصل على من دعي ببر وماء لكل قدير صلاة تكف البلاء والردى تجر منها تسوق مسوق صلاة تكف البلاء والردى تجر منها تسوق مسوق صلاة ترقي لليل الغلا تقوي العقول بحقد صحيح صلاة تجود بغير منى يسود بها حي بنفس وروح صلاة تريني هنا وجهه حيانا ليسلي يا قلب الجريح صلاة ترد المسلي الذي دعاه اللحين لشيء مطيع سررت لساني وقلبي معا إلى المبتغى منه خير فتور إلى المصطفى المنتقى المجتبى عليت الكريم صفيح النسيح هو المعتمى المكتفي المقتفى به والوكيل الأجير الركوع مرب رسول النبي نجي الإله الكريم الفسيح مرب رسول النبي نجي الإله الكريم الفسيح جميل المحيا سكي العجاب مكر معاص لكل طريق سعيم بكسف الكروب الذي يلوز به لابتغاء الدموع حرام على من هداه أبى دخول جنان دخيلا تريد ومن لم يلجنا جول اندثر بكل سخيل ونار يفوح تفونا على خيرنا بالهدى إذ المصطفى قد تفى بالرجوع أديم امتلاحا ببهر الندى جسيم اللهى فتنال الركوع أديم سناء الذي قد هوى سجايا الكرام بفضل المنوع فلا ينبغي أن يفوه سكي بمدح عجيب لخير السموع فمدح النبي الكريم العليم
يكف العنا والردى والفتوح يصفي فؤادا حراب الأذى ويجل السدى والسلام التموح مداد النبي الكريم السخي وأرجو به دهر ألا أدوح حمدت إلهي الذي جرني إلى خدمة المجتبى ذي الفتوح حمدت إلهي حمدا يفيد بخير مزيد على ما أدير حمدت إلهي الذي جرني إلى خدمة المقتفى السموح حمدت إلهي بسرور له على جذب قلبي لحب النسيح لا برسول الذي سرمدا أصلي عليه بمن لحب الرسول الذي سرمدا أصلي عليه بمدح مليح لحب الرسول الذي سرمدا أصلي عليه بمدح مليح فكن سيدي بالخديم الدني سفيها ليوم العنا والقلوب عليك سلام الذي أبتغي لديه ختاما بفوز يريح عليك سلام الذي أبتغي لديه ختاما بفوز يريح امتدائي يا من مجد درا وسوءا لخير الترف التفاحة رميت إلهي يا من مجد وتفاحة درا وسوءا لخير الترف التفاحة براءة المنتهى مغتار باقية صلى عليه الذي على من تباها يا جميل فلا يسير ما سره مبروك الجماعة عليه تسليم من فوق البراء حماها الله قد له من خادت الكرام له من الخير في الدارين منتميها له تزاجى وإنه فيها حاجا خادما صفاء سبيل صلاح وفوز والأمان معا بالله يا خير من بالله خير نفاها عزيز خيريات الباقي الأزهر أبدا فبيع فزيز سكرات جنات مرتفيها نباتني بك
مساني دفاع ربي بما يسره أذهان قد رجاء بجاه حمدي من بالله قد رجاء حمدي لرب الكريم لا شريك له فسري اليوم نورا ساجها ملاء محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل به كلاء rafetlu kàddu yëpp rek te ñaan ci nangu te ñaan itam yàgg koo teewe te ci sëriñ bi séddale kenn bañu ci ëppale ànd ko ñu ko xol seet na ci lool sax jàpp na ne xanaa ci pas-pas la ko defee waaye mën naa am noonu ko defee mënewu ko noonu waaye nag kuy defal sëriñ bi yoon loo xam ne defalee loo man mu fay la loo mën boo ko defalee loo mën mu fay la la jox boo ko jëfal moom day mel ni tànnal fay gi ëpp rek te mooy def loolu moom loo mën mu fay la la jox seen jëf yi ñoo dajee ak jàpp naa ngeen ko doon jëfal sëriñ bi ci jonjoog moom itam dama yaakaar ne ngeen ko mën a dolli ndax ngeen man nag yàlla ko yàlla nangu yàlla ko yàlla fàtte yéen ci fii itam taalibe yi xat da leen tënk ca dëkk ba ñëw fii mel ni suñ gabu moo ko tuddee dina ak ñu bari ñu daan am seen lay ci ñaxal Sonatel ñooñu daanaka xam nga ne ñu ngi doon def xel ko ba léegi ne waaye fi ngeen toll ni ngeen mën a ko tuddee jamono day dem ba tënk leen ngeen àgg ci xat-xat yi àddina foo xam ne di ko defe si sax di manu wax ma man a wax yi ñu njëkkante moom di jàpp am na solo waxaatee fi jëri Tuubaa yi taxaw daa ñu gan defe si ko xel kom day daal di jafe waaye waxtu yi nag dina mel ni anaka boo nekk ak say kilifa di nga mën a rocceeku ñëw defaral ànd ko ndongo yi tamit sëñ bi moom mësul nangu benn yoon daara ji ñu di ko teg ci màggal Tuubaa mu doonagul xalifa sax ñu daan xool jëwriñ yan ñooy des bu fekkee comme ni daan doone fukki jëwriñ ak juróom benn jëwriñ yi dese ñu ci def lépp dem màggal waaye waxtu yu jot nag moom ñu ngi daan màggale
sëñ bi daan na ci sonn lool daan na toog sax di xaaj ñu koy nag di nekk li ne waaye ñu mas na leen di indil ataaya joo xam ne daanaka soriwul woon digg ba digg ay indi ndax mel na ni daa nemmeeku ñu doon dajale ataaya yooyu di ko def ci daal di ko def ci koo xam ne daal sa at yooyu yóbbu lépp ba mu def ataaya li téem la woon leen di jëf-jëf yoo xam ne daan jëfal boppam loolu tey jii def ne jëf yooyu ba naax saayam aw doxin bëgg-bëgg la yoo xam ne ñuy ñëw bokk ñu gis di rafete ak ñu taaro ak ñu daje lépp ci ay xëy yoo xam ne kenn ku nekk am na mbirum suñu Saliou moo xam ne mbirum boppam la te jëf saa bi lañ loolu sant yàlla bërëb bi ñu nekk itam wax dëgg yàlla ñu ngi sant xam nañu sëriñ bi fu mu dajale mbooloo rek mbooloo maa ngi góorgóorlu waaye bërëb bi itam boo xoolee li leen yàlla defale am ñëpp lu mat ñu ci sant yàlla ndax daanaka mën naa ne yor liggéey ci kilifa yi fi lañ ko defee ren daaw itam fi lañ ko defee woon te at yu bëree bëri fi lañ koy def nga xam dañ koo tàmm ba daanaka boo xoolee ci tollee daanaka kenn ku nekk luy tax bis bi yéwén dañ ciy dox di ci wax yéen ñi nga xam tamit yéen a fi ñëw di ànd ak ñun liggéey bi sax yàlla yéen ñëpp sant nañ leen suñu xol seet خل الرجاء نالي يا ربي كل لي وخذ لي والردى قراني ومتى ما بجاه الملتقى عنيلي يا ربي كل لي وخذ لي بالردى قراني ومتى ما بجاه الملتقى عنيلي صلي وسلم على المختار في الكرامة شكر لرب كريم كان الشكارا وارتجي منه في الدارين بكارا